asalaamaaleykum maa leen di ziar ba yéen a ngi am jàmm en tout cas man maa ngi cool maa ngi si jàmm bu baax a baax te di leen koy ñaanal yéen ñëpp yéen fàtte ne yéen a ngi seen canal Statoub la chaîne qui vous raconte des histoires tey nag sujet bi day renversé wu directement si sport comme ni leen ko baaxoo defalee mais plus particulièrement si Edouard Mendy mi nga xam ne bokk na les meilleurs gardiens du monde. fi waxtaane kan mooy Edouard Mendy réellement ak fi nga xam ne foofu la jaar ba mu réaliser li mu réaliser tey. ñuy xuus ci sujet bi nag bu fekkee ne yaa ngi doog a dal suñu ay vidéo maa ngi lay suggérer nga abonné et like vidéo. moom Edouard Mendy moo ngi juddu ci bisub le 1er mars ci atum 1992 ci dëkk bi ñuy wax France. particulièrement ci benn gox bi ñuy wax Montpellier nekk fële ca France. mais moom Edouard Mendy moo ngi tàmbalee ab formation am ci dëkk bi nga xam ne fi la juddoo fi la yoroo ci benn club bu ñuy wax Le Havre. ginnaaw bi nga xam ne Edouard Mendy def na lu mat juróom benn at ci club boobu Le Havre ci la mujjee intégré ci centre formation bu Le Havre. ginnaaw bu mu defee liy tolloo at ci centre formation boobu nag. ci la mujjee intégré moom Edouard Mendy ci club sportif des services municipaux bu club bii di Le Havre. ginnaaw quelque temps plus tard ci la Edouard Mendy am accord ak club bu français bii di Salzbourg. mais jamono yooyu clubam boobu di Salzbourg mu ngi nekkoon plus précisément ci 3e division bu France. naa ne moom Edouard Mendy moo nekkoon gardien titulaire bu équipe bam boobu di Salzbourg. et malheureusement équipe bam boobu di Salzbourg dafa mujjee woon a wàcce ba ci championnat amateur bu France. problème yi nga xam ne équipe boobu di Salzbourg doon na ko dund jamono yooyu ci la Edouard Mendy quitté ci clubam boobu di Salzbourg dem chômage. amul benn club boo xam ne fa lay nekk di wéyal ab liggéeyam. mën naa ne jamono yooyu nekkoon na jamono yu metti woon loolu ci moom. ba loolu taxoon na moom Edouard Mendy mu inscrit ci benn aide boo xam ne état France moo koy jox ñi nga xam ne dañoo dem chômage chaque mois. mën naa ne li ko état France daan jox mënutoon a couvrir ay besoins am ay bëgg-bëggam. loolu nag am na sax benn xaritam bu ko proposé woon pour que mu ñëw liggéey ci entreprise am. naa ne moom Edouard Mendy dafa gàntuloon proposition bi nga xam ne xaritam bi doon na ko proposé. ndax moom Edouard Mendy dafa yàggoon a gëm ne day réussir ci métier bi nga xam ne moom lay exercer di football. plus précisément ci atum 2015 moom Edouard Mendy am accord ak benn club bu français bu ñuy wax Olympique de Marseille. naa ne li gënoon a tax ñu jënd Edouard Mendy nag mooy que pour mu nekk seen 3e gardien. ginnaaw bi nga xam ne moom Edouard Mendy def na fa ñaari saison maanaam ñaari at dara doxul pour moom maanaam affaire yi bougéwul pour moom ci la Edouard Mendy jëlee décision quitter clubam boobu di Olympique de Marseille pour rejoindre beneen club bu nekk plus particulièrement ca France bu ñuy wax Stade de Reims. naa ne ci saison boobu ci la Edouard Mendy tàmbalee am succès maanaam ay mbiram tàmbalee baax. et aussi moo nekkoon gardien titulaire bu Stade de Reims. mu def fa ay réalisation yu am solo ba club boobu di Stade de Reims remonté première division bu France. saison 2017-2018 moom Edouard Mendy mu def fa ay performances yu incontournable malgré clubam boobu di Stade de Reims demul benn compétition européenne mais mu des di maintenir place am ci première division bu France. ci saison impressionnante bi nga xam ne moom Edouard Mendy def na ko ci lañ ko nommé les 5 meilleurs gardiens bu championnat bu France. maanaam bokk na ci juróomi gardien yi gën a xañ ci championnat bu France. mais ci atum 2019 moom Edouard Mendy ci la am accord ak benn club bu français bu ñuy wax Stade de Reims. mën naa ne bi mu demee foofu taxul mu teggi tànkam benn yoon mi ngi doon continuer di def ay performances yu am solo sax. ci même année boobu moom Edouard Mendy ci la participer ci CAN 2019 ànd koog équipe nationale bu Sénégal. mais malheureusement ñaari match rek la amaloon ak équipe nationale du Sénégal ci CAN boobu. parce que dafa amoon blessure ci tànk bi ba loolu taxoon mu mujj delluwaat ci clubam. CAN boobu équipe nationale du Sénégal réussiroon na dem final mais malheureusement daf ko mujjee perte
contre Algérie. plus précisément ci atum 2020 ci la club yu mag yi tàmbalee intéressé wu ci moom. noonu ci la Edouard Mendy am accord ak benn club bu anglais bu ñuy wax Chelsea. mën naa ne manager Chelsea bi maanaam entraîneur Chelsea bi ku bàyyi woon xel loolu la Edouard Mendy. non bi nga xam ne Edouard Mendy rejoindre na Chelsea entraîneur boobu di Frank Lampard dafa jël Edouard Mendy def ko titulaire. mais bu ñu demee ba ci digg saison bi équipe boobu di Chelsea dafa changé woon entraîneur indi ku ñuy wax Thomas Tuchel. aussi bu mu ñëwee dafa def Edouard Mendy titulaire. mën naa ne si la Edouard Mendy paayitee ak ay gàngooram maanaam coéquipier si lañ remporté compétition bii di Ligue des Champions mu tombeeloo nag plus précisément si atum 2021. bi mu defee 3 ans si club boobu di Chelsea si la Edouard Mendy am accord ak benn club bu saoudien bu ñuy wax Al Ahly. di ko ñaanal réussite comme niñ koy ñaanalee tout internationaux sénégalaises. kon gars yi foofu la ñuy yemale vidéo bi di leen jox dig daje ba beneen yoon bu fekkee bëgg nga xam biographie Kalidou Koulibaly wala Sadio Mané maa ngi lay bàyyi lien bi ci suufu description bi.